Maliman la. Ndo yay pi. Ya dan dem chez Iba. Ya dan dem chez Ancho. Di and ak Modou Fall. Di and ak Aïcha. Di ñew tok di wër di dajale goor jigen yek ciaga ji di len indi ñuy tok. Ngay def bi. Di def bi. Di def bi. Yow ndoy. Waaw. Kon bo ne da ngay waref. Mba da ngay xalas. Dima wo yap ma nak. Am audace ndax yapp ma wessoul nga fekk ma may ambiance ak am babo di beggal sama bop nga nan ma jox ma turu goor jigeni ndoy ban ku yabaté nga ndoy ban ku yabaté nga waw ndoy ban ku yabaté nga ndoy ban ku yabaté nga ku yabaté nga ndax xawma man loma yabé man VIP bi man mbaye star bu mag bi ba dima wo nan ma jox ma turu goor jigeni ndoy ban da nga bëgg turu goor jigeni xol ko ci sa bop xol ko ñanga djégé bes bu ne nga lang ak ay goor jigen la xam goor jigen ay xam morom goor jigenam tay wax xam nga ne lima lay wax duma la ko sasul mukk dama set kilifa yi may setan ndax sama le manan dekk la bo xamne gemuñu dara ndax yow ndoy ci ñi nga bokk yow ñi yaq senegal yaay numéro 1 yow yaay nafiq bu mag bi yow yaay seytane bu mag bi yow yaay rambaaj bu mag bi yow yaay club roubé bu mag bi yow yaay bukki bi nga xamne da nga sango deru bay dugg ci bir bay yi yaay bukki bi sango deru bay dugg ci bir bay yi di len ciopati ndank di len misri di len tonton di len ñol ñol di len bon bon ndoy nga ni xale jigeene dañu bëkk jëkëru goor jigeen ay way mari ban ma la yeureum ay way mari ban eh est ce xam nga bu yomal xiyamé amna xalé jigéen yu bari yo xamné buñu déwé yalla du leen isaab da leen di duggal aljana direct ndax amna yeen goor yo xamné ku mëna supporter mu muñ ko di sey ak ñom tabarfakallah machallah di bokk ak ñom ben lal directement aljana nga jëm ndax mari ban ku mëna xol ku melni ndoy ban ay lexi ndoy ban kanamu ndoy ban gemmenu ndoy ban melni natutu melni tol melni mad forokin kunu mu melni mois de février ne tel ni epopatan mari ban ngani nonu da nga jongama di sey ndoy ban mu xassaw xunu xegn tilim forox neena nonu man momu nak la am lu ma guxal ndoy li nga ma guxal dang koy leral ci khalas bi khalas bi leral da ngay taxaw khalas ngani pap mbay la bëgg mu wax nangam ak nangam xalaas bi nit ñu bax ñi ak artiste yi génné ku ne def sa vidéo dañ ma ne mbaye naka ka xam nga ñi man leen mu yéem man mi man ñi ma xam ñi ci gëna tuuti bu du won kilifa yi may sétan ndoy dina wax lo xamne tay ji mari ban tay bu ne salam alaykum sa bo ne salam alaykum kër ga loolu lay ñëk vérifier xam nga wax na dëgg yow loolu lay ñëk vérifier waye dama ko yërem mom mari ban ndax man dama xamul mari naka la meuna timé jonga mayam ci ak mari ban oh ay way mari ban xana bu guddi joté bu ndoy ban yégué sa kaw da ngay jël njégué nay depp ko ci sa kanam gi way la ilaha illallah mo mari ban xana da ngay fay lamp bi bu ndoy ban sa méko ay mari ban xana bu ndoy ban yégué sa kaw da ngay depp njégué nay do ko xol way ndoy ban ndoy ba te kamaray neena xalé jigéen yi esthétique goor jigéen yi da nga bëgg ko la esthétique yow tay lañ lay esthétique doto ko defati sina bi nga xamné 2000 naka 200000 view lay am par jour di am 50000 esthétique est ce qu'il me sop yow ndu neeng buñu esthétique goor jigéen yi nañ lay esthétique yow tay lañ lay esthétique tay ba nga saf sap tay lañ lay tiktok tay suma doon joxe ay tour yow momu ya ci ñëk ndax ya jugge pir ñew dekk der kale di ñew chez Iba yow ndoy ban seri mari ban dama bëgg nga diplu bu baax la malay wax leçon lay wax di ñew chez Iba man lumay wax day leer di and ak Modou Fall sama xarit di and waw di and ak sama xarit bu ñu naan Emma dekk der kale ginnaw salon fa seydi di and ak Aïcha ci yoyu nga daan dox fu goor jigéen ni musa lang programme musfa lang mbabor chez Iba ndoy ya ko diriger yow ñi la xam xam nañ ni légui nga commencé di wax ci radio yow xam nga ci lo daan dox
fan le goor jigen yi langé nga tuddé sa bop sumpu sumpu bu gatt bu wex ba né nonu pir nga jugé yaay borom ñam bi ji bo ñëwaat ñu naan ki moy sumpu moy borom ñam bi man len bu mu jégué table ji nga naan sama waji xamé wo mané ko xamé na la mu naan mu may sumpu may borom ñam bi man la borom ñam bi ak borom carotte borom nawé ak borom supermarché ci yam né bo déssone yow do nga ñëpp solo la bé ngay ñëw di fréquenté goor jigen ci sey iba bu ñu téggé bité li nga naan ki sangara ci tour ci yamba gi tour ci cigarette gi di wër nak fu tiaga am ci sénégal ya koy guenné waw fu tiaga am ci sénégal ya ko daan guenné fu goor jigen am ci sénégal ya ko xam daan lang ak ñom di ambiance ak ñom di mbabor ak ñom ñi say xarit tay nonu nga ni da nga taxaw buntu keur ya yusu ndour jakarlo ko wal fajiri law la ciat difa lek bolu dof ba dugg fa